salaamaaleykum dal leen jàmm ci Dakar waa ji yéen gis ni dafa dugg ci boutique daal di fay sàcc ay téléphone wa mu koy sàcc nag caméra de surveillance yi filmé nañ ko mu jël ñaari téléphone nañ jëm seetaan vidéo bi mais balaa loolu nañu ne leen ñaan ngeen abonné wu de like vidéo bi tey neen partagé ko. ñaari téléphone fu ko xam ne rek mën nga ñu woo ci numéro yi ñaari iPhone la fi jël gis na benn baa ngi noonu daf ko jël benn kuy xool après mu dugal ko ci poche bi. après nag day jëlaat beneen képp ku ko xam rek ñu ngi sàkk nga woo ñu ci numéro téléphone yooyu ci suuf kon mi ngi noonu comme ni il le gisee mbir mi nii la demee affaire bi yomb na waaye ab négligence am na si borom boutique bi su bàyyi woon xel tuuti dina gis ne waa yi netul parce que chaque fois dañu leen di wax nit su duggee si boutique di leen ko bàyyi xel bu leen nangu teggi benn yoon seeni bët si kaw même su fekkee ne daa am loola nit jël sax bu leen ko teggi bët peut-être que ça bi ñu mën a def mu di comptoir bi dafa accessible de trop tey nit soo ko joxee dara mënoo xam ne ndax jox nga ko wala joxoo ko mën na koo rawale si ginnaaw lu dul mu consulter vidéo yi mais des fois doo am temps bi te client bi bu na jël affaire bi def te doo ci xam dara mbir mi nag muy nii waa ji jamono jii borom place yi moo ngi koy wóor ñu ngi leen ñaan ngeen partager vidéo au maximum de personnes pour que ñu mën a sensibiliser ñii te it ñu mën a identifier ki def lii sur ce ñoo ngi waxante ba beneen ci Dakar.